xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd ji ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD comme ni ma ko waxee woon ci vague de démission yu passé fi Ousmane Sonko day mel na ni loolu yëngul ko waaye tamit li ci gën a doy waar sax mooy génn yi muy génn fu mu dem day mel ni amul benn démission boo xam ne daan nay am. tey jii weekend bi mën nañoo wax ni ci banlieue bi la duggoon waaye tey jii gis nañ ca Pikine ngar ndey mobilisation la fa def daa ñëw ñëpp génn topp ko moom le président du parti Pastef nekk le président de l'Assemblée nationale mu def ngar ndey mobilisation xale yi topp ko ànd ak moom mu mel ni jamono ji yàkkamti na élection yi loolu comme ni mu ko waxee woon nañu tas assemblée nationale bi demaat ci élection bu boobaa ku nekk di nga xam yow yaay kan loolu yi bokk ci kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko Cheikh Thioro yëkkati ko ak ñu bare ñu bokk ci ay kawam xam le ni élection moom Diomaye bu ko neexee mën naa tas assemblée nationale bi ñu daat ciy dem te loolu yi mel ni Diomaye ci boppam nag laajoon na avis bu conseil constitutionnel ndax mën nañoo boole élection locale yi ak législative yi loolu yëpp dinañ ci am ab réponse balaa yàgg dara waaye moom président parti bii di Pastef nag daal mel na ni kon jamono yu ñu toll nii mobilisation mi gën a bari même bu dee saa yu ñu xëyee ñu ngi dégg ay démission ci parti bii di Pastef waaye mel na nag ñiy dem di ay coordonnateur seen bopp rek leen yóbbaale waaye ànduñoo kenn le coordonnateur de Podor moom mii tey la xëy daal di fësal ab démission am coordonnateur bu Taïba Niassène moom tamit daal di fësal ab démission am comme ni amee ñu ko defee ci Touba ak ci yeneen wërëb ci mel ni Birkelane nag yu ni mel waaye teewul moom fépp foo xam ni déplacé wu na ba dem fa démission am faak ñàkk faa am mobilisation ba moom day gën a bari ñoo ko daan wuy si ñëpp dañ koy wuy si bañ a bàyyi moom kenn du sentir seenu ñàkk a ñëw wala sax lan la fa daan apporter dëgg-dëgg da nga koy daal di laajte ni ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf